رمضان رمضان رمضان. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen nuyu bu baax di leen ziare yéen ñi seetaan seen chaîne bi di HTP et religion ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis muy deuxième nuit maanaam guddik ñaareel gi ci weeru koor. naafila tey mi ngi nekk 6 raka juróom benn raka fatiha benn yoon inna ataynaakal kawsara fukki yoon. naafila deuxième nuit 6 raka fatiha benn yoon inna ataynaakal kawsara fukki yoon. wax nañ ne nag képp ku ko def dina la jéggal say bàkkaar yëpp bala ngay jóge fa nga ko doon defee te di nga mel ni ko aji màkka junni yoon umra junni yoon di nga mel ni ko sarexe junni dërëm te dina mel ni ku jaamu yàlla junni at ak yeneen i ngëneel. kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal kooru jaam jërë ngeen jëf. 75 كما خميرة قديمة جدا للإنتاج، 65 كما فزورة متكررة ولن أجيها.